يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم waaye foofu sëñ Saliou moo waxal boppam ñun ñëpp ko déggandoon sëñ Saliou wax na ne ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma yërmande ci jaam yàlla yi ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma yërmande ci jaam yàlla yi kon kooku ku bari yërmande la mas nañ koo wax ne ko xelkoom ji ren li fi nangami junni bëri ko xelkoom am nañ ko kon de mel ne nangu na mu ne bu nangoo dëgg mu aw da wax ne lu mu nangu te mënagut a yor Sénégal nangoogul nga xam ne idée bi mu am mooy wët tool yoo xam ne ñëpp maanaam li mu bëgg mooy bismillah sëñ Mbàkke jaga si nii wul sëñ dam lay sëñ Saliou li doon xalaatam mooy sëñ Saliou Mbàkke li doon xalaatam mooy tool yoo xam ne day mën a yor Sénégal kon ku nekk xam ne li mu naan ku dul yàlla mi bind mbindeef yi ëppoo ma ci yërmande kon ku bari yërmande la moom sëñ Saliou Mbàkke sëñ Saliou nag bi mu ñibbee àjjana liggéey bi mi ngi ko jox sëñ Baara Mbàkke sëñ Baara nag sëñ Baara mi ngi ko tuddee bi sëñ Baara tolloo ci ay juróomi at nga xam ne amagul juróom-ñaari at tàmbaleegul jàng la sëñ Fallou waxoon ne na ko yóbbu ci turandoom sëñ Baara keroog bi ñu ko yóbbu ci borom borom kàddu gi sëñ Baara xam nga moom lu mu bëgg a def da koy def ku ne xam ne tamit ku la man di jur faaw ñu bindal la ay téere takkal la ko ay téere ndax lépp alxuraan la mu xool ko ñu ne ko kii moom la sëñ Fallou tuddee mu ne moom la ma tuddee day mu ne waaw mu daal koy jël teg ko ci wetam mu jël ko teg ko ci wetam ba mu yàgg mu taxawal ko ci kanamam daal di daggal boppam téere yim takkoon yépp tafli ko ndax li mu koy defal moo gën a gaaw yi téere waaye li gën a yéeme mooy waxi wàlli yu neexut a xam maanaam da ngay dund lu yàgg doog koo xam bi mu ko ñaanelee ba noppi jël loxoom teg ci loxob sëñ Baara Mbakke dana ko da nga doon sa maam dey da nga doon sa maam dey da nga doon sa maam xamuñu lu mu doon ndax boobu doomu sëñ Tuubaa yaa ngi fi da nga doon sa maam dey doon sa maam nag nga xëy toog di xalifa général di murit Mbakke da nga doon sa maam dey da nga doon sa maam dey waaye sëñ Baara moomu xam naa tey dañ may jégal rek ndax soñ mi sonal na ma lool sëñ Baara ci boppam wallaay la sim góor yàlla yi bu fekkoon ne dañuy jeexal bi mu daataa toog di Alaaji Fàllu toog di Sëriñ Tuuba kon da nga naan jeexal na ndabi góor yàlla yi ndax sëñ Saliou Mbàkke sëñ Baara dafa teel a mën a dawal oto man koo toppatoo sëñ Fàllu abaloon na ko sëñ Saliou mu yor oto sëñ Saliou juróomi at nekk na sëfoor sëñ Saliou Mbàkke juróomi at kon xam ne kon keroog ba mu koy yeewi am na lu mu ko bàyyeel sant na ko gërëm na ko sëñ Baara mi ngi ko tuddee am na lu mu ko defal sëñ Fallou mi nga xam ne nag moom la amul lu dul moom sëñ Mourou Boussa Dieng moo waxoon ne bu ngeen bëggee gis koo xam ne moo nu gën a sopp sëñ Fallou mooy sëñ Baara Mbacké nii fukki galas ak ñaar tudde na sëñ Fallou fukk ak ñaar nga xam ne galas nangam kaltum galas pël galas nangam yooyu lañuy wax sinon rek doo ko mën a xam fukki ak ñaar ndax dafa mujj yéen ne léppam sëñ Fallou la waaye li ma gën a yéem nag ci sëñ Baara sëñ Abdou Khadir bi mu bëggee aji Màkka Cheikh Abdou Lahad moo ko woo ne ko sëñ Abdou Khadir dafa bëgg aji Màkka te doomi sëñ Touba du bëgg lu mu defut te sëñ Abdou Khadir néew na doole te naar yi xam naa leen maanaam bëgguma cee am lu ma naqari ndax sëñ Abdou Khadir bu demee lu nuy def da koy du xam nga am na ñuy aji màkk waaye dañuy maa ngi jégalu njaaba njale li naan njaaba njale dañuy misaal rek ndax duñ def benn risque am na koo xam ne xam nga buy xalaat ne daa war a dellu day xaw a sakkanal sëñ Abdou Khadir nag du nangu loolu sëñ blaat ne sëñ Baara sëñ Abdou Khadir bu demee du nangoo sakkanal lu war a def da koy def te naar yi xam naa leen waaye Cheikh Amadou Lamine mu ne ko Mbàkke mu ne ko soo ma wattulee sëñ Abdou Khadir ba benn naar gaañu ko nga indilaatal ma ko fii Touba bàyyi ma ak sa bopp danaa def ci yow loo xam ne kenn du ko dindi te xoolal moom sëñ Fallu mooy way juróom dawalal na oto sëñ Saliou juróomi at
sëñ Saliou gërëm ko yewi ko sëñ Abdou Lahad xëy jox ko mission bi te ku ne xam ne waxuma la garde sëñ Abdou Khadir waaye moom ci la dëkk ndax jumaa ji bu sëñ Abdou Khadir dugg si mooy taxaw kenn du jege ba ci kooku ñëwoon yoroon ay ngànnaay keroog sëñ Baara moo ko njëkk a teg loxo mu daanu sëñ Baara doo ko wax gaa yi ñu génne ko mu génn waaye moom musta nangu ku jege sëñ Abdou Khadir la ko Cheikh Abdou Lahad waxoon def na ko ànd naag sëriñ teg na ci bakkanam ba Cheikh Abdou Khadir mboolem lu mu war a def mu def ko ndax li muy def mooy da koy sàkket taxaw rek lu sëñ Abdou Khadir war a def rek mu sàkket ko jiital ko rek nagul kenn laal ko ba mu ñibbisiwaat bi mu ñibbisaatee Cheikh Abdou Lahad ne ko la ma la waxoon def nga ko waaye man it def naa ko ba yëg ne def naa ko te du ma ci yam waaye dama lay dolli léegi nag am na ngërëmu gaa yu baax yooyu yépp wëlbatiku nag di Serigne Touba Mbakke moom sëñ Baara tam ku ne xam ne yàgg tukki baax na ndax jumaay Touba ji nii mu ko def ku doowul tukki mënoo ko def da liggéeyal na ko liggéey boo xam ne ndax li gënoon a doon pérékolo moom la dindi mooy jumaay Touba féet ab murit mi ngi jaar ci penku yor ay dàll capati aw fas mi ngi fiy jaar ak mbaam yi di fi def sobe duñ am jàmm waaye foofu suñ ko warmaalee rek sëñ Touba bëgg na te foofu lañ sëñ Baara njëkk a sakk kenn mënut faa jaar oto du kenn kuy jaar ci penku nii ak oto amut fépp sakk na ko ginnaaw gi mu def fi loo xam ne fan yi bi ñu jëndee ay tenda di ko teg laa doo ko xam ne sëñ Baara xalaat bi mu am bu rëy la te sëñ Baara li gën a yéeme mooy yetti at la fi toog waaye liggéey fanweeri at ak nangam la fi liggéey ndax sëriñ Saliou Mbacké milliards yooyu mu fi bàyyi woon sëñ Baara liggéey na ko liggéey bu gaaw boo xam ne daa mel ne daa xamoon ne moom day dem ndax wax dëgg yàlla bu doon koo xam ne dafay toog ba ci kanam du gaawee noonu te li ma gën a yéem nag mooy ak bëggam sëñ Tuubaa moom sëñ Baara mii bi muy xotti godron yi daa jaar Daarul Xuddoos daa di ñëw guy mbind dem kër sëñ Sohaybu fu ne mu dugal fa godron yi ba mag yi sëñ Fàllu yi sax di ko fàttali mbedd sëñ Fàllu yi mu ne kuy séddale yaa war a mujj am kooku mooy as gor ku gore la ak dundam waaw waaw léegi nag sëñ Baara daal di ñibbi àjjana kenn doyalut te du ma fàtte te kenn du fàtte bi mu toogee di xalifab sëriñ Touba sëñ Muntaxa Basiiru ñëw sukk ci wetam ndax beneen face dafa ubbiku sëriñ bu mag bi dafa làqu sëñ Mourou Moussa toog ñëpp gëlëm doom yi di toog ban miin ko kon kenn amatul problème bu ne diwee xalifa rek ñëpp dañuy daw dem ca léegi nag ñu ne doomi sëriñ bi mat na sët yi ñooy toog sëñ Muntaxa ñëw ànd ak doole ak pas-pas ak ngëm joo xam ne moom moo wane yoon wi ndax keroog bi mu àndeek sëti sëñ Tuubaa yi moom sëñ Muntaxa dane bala ñoo joxe suñu bopp jaayante nan wàccee alquraanu karim mu mel ne dañuy waat jox suñu bopp sëñ Baara keroog jukki yi ku dul ñoom amoo ab jukki ñoo toog ci saal jàng alquraan ba noppi mel ni kuy giñ ak waat ne du nu tasaaroo te dana topp te dana gëm sëñ Muntaxa jiitu sëñ Muntaxa loolee mu bëggoon am na ko ndax sëñ Cheikh Sidi Muxtaar bi mu toogee li ma gën a yéem ci ab liggéey moom sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mooy dandaa coow ci tarixa yi ñaan tijaan xaadir nangam wax dëgg yàlla loolu yéewut ndax ñiy football fexe nañ ba juboo ñiy football sax fexe nañ ba juboo fu waay mën a nekk ci àddina bi ak lu mu sori sori xam nañ sa équipe xam nañ la nga mën dañuy football di football dafa taxul ma miin ko waaye kon li naan demi final ak quart de final ak nangam final ba mu yàgg ñu ne coupe du monde loolu la ñuy def ba mu yàgg ñu ne diw moo gagné diw a gagné loolu la ñuy wax léegi nag sëñ Cheikh Sidi Muxtaar rôle boobu la suyee kenn ku ci ne daal bu fekkoon ne équipe nga yor ab équipe nga yor
li defal sa liggéey yàlla xam na yonent bi xam na waaye bu kenn xas kenn bu kenn saaga kenn bu kenn noonu kenn mu daal di wax ne bëgguma déggati sëñ Sidi Mokhtar mu ne bëgguma déggati lenn lu ñaaw ci diggante murit mbaab xaadir mbaab laayeen mbaa leneen daal di nag képp koo xam ne nag yaa nga ca loola na nga xam ne ca ñag ba ngay daanu ji ca ñag ba te ku daanu ci ñag bi nee na tase faak yey lor waaye li gën a yéeme mooy bi mu toogee journaliste yi danoo commencé nag ne doomi sëñ Tuubaa yi dem nan sa die fi des léegi lu nu neex nan wax Cheikh Sidil Mokhtar wax ne yàlla na fi yàgg ti wér képp koo xam ne yaa ngi wax ci yoon wi lu dul noona la ma lay booleel guddi la lay fekk fa nga ne xam nga guddi moom bokkut ak bëccëg guddi da ngay tëdd ba léemu defe ne da ngay am jàmm loola ñëw bala nga naan sëñ Malick Fall ak sëñ Ibra Gueye sëñ diw kaay jàppale ma loola lor la ñëpp nag kemej fi ne baatinu sëñ Cheikh Sidil Mokhtar maa ngi koo xamee ci journaliste yi kun fi bàyyi man nga sa bopp benn bis dafa toog moom sëñ Cheikh Sidil Mokhtar noonu muy def rek ku bari ab jël la waa sëñ Baara fi ne boo leen dee gis nii ñu toog nii doo leen xam waaye jooy ak mbëkk rek la ñuy liggéey jooy ak mbëkk rek la ñuy liggéey seen maam ni ñu ci mel sëñ Cheikh Sidil Mokhtar bu nekk xalifa sëñ Baara nga xam ne dama toujours dama fay dem sëñ Xaadim Mourou Baar di ma boole ak moom mus sa toog won ginnaaw barabu sëñ Touba piliyaan bi waxtu wu ne nii lay def jàkkaarloog barab jumaay Touba ji penku lay woon ginnaaw waaye toog teg nii piliyaan bi def nii musuma koo gis ngir war ma ak bëgg sëñ Tuubaa muy kun waajal bi mu toogee moom sëñ Cheikh Sidil Mokhtar ci lan mas a gis xalifa bu tabax ñaari jumaay Tuubaa nga mel ne ku koy tabaxaat def ci ay milliards ndakaaru nga tabax fa jumaa joo xam ne naka jekk sëñ Cheikh Sidil Mokhtar amoon na ndam waaye fan yi bi ma gisee lébu suñ mbokk lébu yi ne lii ku ko defal sa suuf ku ne xam ne ne sëñ Touba lébu bi sax dafa am lu mu wax man danaa fexe ba gis ko yóbbu ko ci yoon ndax dane sëñ Touba ñoo ko moom sëñ Touba ñoo ko moom waaw lim lu defal defalu ko kenn ndax lii buñ ko yóbbuwoon croisement jam ñaajo wala ñu yóbbu ko feneen waaye suuf si lañ ko def léegi nag dañuy taxaw def ci suñu loxo ma ne ak a neex ñun murid ñi ñu amul dégg ba yaatal leen sëñ Touba fii ne mooy borom islam wallahi lasim su ma sañoon ñoom jullikaay ba lépp ñoo koy jiite sëñ Touba li ko ñoroon mooy xam nga sëñ ba nag ni dañoo déggu sëñ Touba ndax sëñ Touba boo gisee mu nangu ñu jàpp ko nee na li mu ci jublu mooy kun yóbbu woon kudul moom da nga loro kun yóbbu woon kudul moom da nga loro léegi nag moom suñ ko yóbboo am na résistance boo xam ne dana delsi bu ko defee ñi ci des dana mën a jaamu yàlla dañ leen protéger ndax am ñag nee na am ñag day gën a am ñag la mu ñag ba da koy gën a ñagas nee na nag moom mooy ñag bi nga xam ne moom leer na ko ne iblis du ko bëtt seytaan du ko bëtt sëñ Moustapha Guèye damaa nettali loo xam ne lu yéeme daanaa ko wax sëñ Moustapha Guèye bu ngeen gisee ay nettaleem du nettali leer na ma ne loolu moom sëñ Tuubaa fa mu nekkoon fekk na fa te xam na nu mu demee ndax koo xam ne lu mu lay wax bu ko neexee ne la bii nangam lan mujj a wax ci mulki ak malakut diwaan ba nangam ak nangam lan fa wax kooku ab nettaleem bokkut ak nettalib seexloo sëñ Moustapha Guèye nee na sëriñ Tuubaa ci boppam moo leen nettali ne lii kun bi kun sarmadan wajal masiré sa jaw falfara lir wara misal maharini ndax xam ngeen lu tax woy woowu mu bind ko ñu ne ko Mbàkke xamee su ko de mu ne jege si leen fii woo leen fere yi ma leeral leen woy woowu lan moo tax mu bind ko woy woowu bi ma ko mënoon naa koo bind doo ko tukki waaye nee na jëm ca làmb ja di bàkku jóge ca di bàkku moo ko ëpp solo ndax nee na man xam naa li may jële ci làmb ji waaye wormaal yàlla tax du ma bàkku wormaal yàlla nee na lii kun bi kun sarmadan wajal masira sadio wafralil wara misal maari ni Sëriñ Tuubaa nee na doj wi naan wiir nee na doj wu rattax la woo xam ne suufu suuf gi am ndox fa ne ndox moo xam ne ab rab bu soxor moo nekk ci biir ndox mi lu muy jëfandikoo yàpp doomu aadama ko gënal bu ko doomu aadama xeeñee rek naaw na capté la ci doj bi dugal la ci biir da ngay jekki-jekki rek seet deret ji ndox mi xonq coy mu leer ne kee moom wàcc na liggéey nee na man ñëw foofu nag ci doj woowu ñu indi ma fa ak samay bagage ak sàmbalaw be nee na indi fa juróom fukki sëriñ nee na am na sëriñ soose boo xam ne ku jàmbaare la ndax nee na li tax mu jàmbaare mooy turu yàlla xam naa ne yàgg na koo jëfandikoo ndax nee na mbub mi mu sol lépp la ko def turu yàlla ngir bëgg a mucc nee na doj nee na ci yor bi rab bi di def bu ne bërët génne ci ndox mi rek ne tëll jël kenn rek dugal ci biir nga gis deret ji muy rakkaka gi yax yi da ngay dégg ni mu koy toj di ko def nee na ba maag sàmba képp des ci nee na kooku nga xam ne bind na mbalaan mi moom la mujj jël nee na xam naa ne ku am turu yàlla la ndax
rab bi da koy romb waaye bi mu demee ba nga xam ne maag Samba képp ci des sëriñ bi nee na mu ne Samba Lawbe toppal sama ginnaaw soo nekk sama kanam rab bi bu génnee dana la jël. Samba nee na li tax ma xam ne Sëriñ Tuubaa yorul aw fitu kese maanaam doonu doomu aadama danse bu toll noonu 52 personnes 50 yëpp rab bi lekk leen 2 personnes des ci nga wax kii ne ko toppal ci ginnaaw ba noppi di kaf ak moom maanaam nee na sëñ bi ci moom dawul kaf waaye kaf naa moom ndax nee na ko bi mu ne Samba toppal sama ginnaaw Samba nii la def dana wopp ca der ba mu daal koy geesu ne ko Samba sama der bi ak suufu Kajoor ak Bawol lu ci gën a yaatu te da nga ne woon mënuñu xajuñu fa mu ne ko Mbàkke bul fàttaliku boo fàttaliku rek mu ñaaw fàttaliku di baaxul sëriñ bi nee na bi rab bi nee tël nee na sama loxo su tuut si nga xam ne wax naa ne tuut na de waaye ëllëg ku diñe da ngaa tese wut ak loxo su tuut si ëllëg ku regg am àjjana maa ko jël jox la nee na keroog sama loxo su tuut si bi rab bi nee tëll génn nee na bi ma ko dóoree moo raw kënu ga nga xam ne moom moo daa tàkk ci njëriñ kënu ko rëf nee na rëf jooju ca ara sa kursi la jógee nee na rab bi ci boppam dugg ci ndox mi di yuuxu ci yor bi ba digg bëccëg nee na ba daan ne lii kun bi kun sarmadan wajal masiré sa jawfal fara lisora misal maharini te nee na booba day mënoon na maa bàkku de ba ma jëmee ci làmb ja waaye yàlla laa wormaal ndax xam naa li may jël ci làmb ji léegi nag foofu sëñ bi ci boppam nee na rab bi muy yuuxu di yuuxu ba digg bëccëg nee na dana kamej moom rab bi na kamej déggatuñ ko nee na mu daan ne Samba mën na noo wàcc dem mu ne ko nuy def nee na sëñ bi ci boppam gaal yi li muy bari gaal gu ci nekk baaraam lay roof ci gaal gi baaraam juróomi gaal la rangale fii roof ci loxo yi jël juróomi gaal roof ci loxo yi ne ko waral fii mu ne ko ñëwuma laa war de mu ne ko boo warul dama la fi bàyyi de su ma la fi bàyyi de rab bi de moom duutu jóg waaye leneen lu fekk dana la yóbbu rab bi moom wàcc na liggéey Samba ne ñoŋu ci kawam sëñ bi ne ko nag bul gis bul xool gëmal ndax leen di yóbbu ay secret la mel na ne nag doon na piis ba ñàkk benn bët ba sëñ bi xàjji ko ne ko lu ma la waxoon mu ne ko xanaa sob rek waaye wax dëgg yàlla ni nga ma jommale day ne ma gëmmal waru woon a xoolate te egguma fa ma jëm kooku mooy Serigne Touba Mbacké nan doole yaakaar sëñ Touba te xam ne sëñ Touba de bëre bi nga xam ne bëri na ko man musuma dégg ab yonent wala xutbu wala kenn bëri ko bëre boo xam ne tamit moom néewoo kenn jàppale ma fii ñëpp da leen a wax ne leen toog leen ma dem te ñëw léegi nag li yàq jamono ji mooy bi mu demee ba ñëw ñëpp am jàmm da ngay dégg koo xam ne feneen lay ne yaakaar feneen nekk ci leneen naan teel naag ana ñiy dig ak nit ñi àjjana te ba ni tabax àjjana fekkewuñ ko nangam na loo xam ne sëñ bi du xel mënu koo nangu waaye Sëriñ Tuubaa moom digul kenn àjjana dafa am àjjana ku ko liggéeyal mu jox la àjjana damay wax ne bépp murit boo xam ne yaakaar nga Sëriñ Tuubaa noo mën a def da nga tàbbi àjjana waaye nag boo sàgganee sa bopp ba alal sëñ Tuubaa nekku ci sa jëmm dëgg sëñ Tuubaa faw mu audit la boo lang malaaka yi ñu fóot la ndax àjjana lu takk du fa dem te sëñ mag bi nee na woon da ngeen moytandiku fóotu malaaka ndax malaaka moom ndegam ab robo rek buñ ko contacté woon teg ci sa loxo bés ko muy def nii rek te tekkiwun la nga ca takk du la bàyyi waxuma la ak malaaka nga xam ne laa yaxsuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna kooku mooy Serigne Touba sëñ Cheikh Sil Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér sëñ daam jataay bi wax dëgg yàlla barkeel na ko Serigne Cheikh Mbacké mu ne ko du moom Serigne de sëñ Cheikh doob Serigne mu ne ko du moom Serigne mu ne ko kon ngay doomi soxna mu ne ko loolu laa gën a bañ ngay doomi soxna mu ne ko loolu laa gën a bañ xanaa xamoo ne doomi soxna keñaan rëy ñàkk yéene kenn daraja doomi soxna buñ ko dimbalul loolu rek lay liggéey mu ne ko o sëñ Cheikh boo dul doomi soxna doob Serigne loo doon mu ne ko waaw kay laaj ma ko ma wax la ko xam sëñ Cheikh danaan dawul wax kay dadaa wax ne ku wax ak man ma tontu la waaye wax ju bari ku ko bëgg demal ca marché ba waaw du kebetu moom doo ko def léegi nag mu ne ko waaw si mu ne ko bëgg nga xam da ngaa bëgg xam lu ma doon mu ne ko waaw mu ne ko man ku la laaj ne sëñ Cheikh lu mu doon nee ko ab jullit xaqan laa di murit saadix bu yaakaar sëñ Tuubaa te du ma ko raxeek dara sëñ Cheikh Gaïndé Fatma loolu doy na ci seere ne foofu la nekkoon sëriñ Cheikh nag fan yii bi coow li baree ci politique bi ñu naan lii sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mii daa ma sa wax ju am solo ma dégg ko jàpp ko nee na xam nga dañ fi ne addina ak alaaxira ñoo fi bokk nekk yow bu la bëggee def ab sëriñ bedd la rek
état bi doo ci xam dara wax dëgg yàlla te nga yor ak njaboot gi moom du nekk ci jàmm ndax ñii lu leen neex rek la ñuy def. ab sëriñ sëñ Cheikh daa waxoon ne sëriñ sépp nan am ca assemblée ba ay sees ndax nit ku lay atte te xamoo li mu lay attee kooku jaaduwut xel nangu ko. nee na tarixa yëpp ñoo war a am fi ne heure bi bu fekkoon ne monsieur Mbacke sëñ nangam si sëñ nangam Thiaw sëñ nangam diw ña nga fa bari di mbooloo coow lii du am ndax lu nuy wate dañ koy tiimadoo xamadoo ko waaye yow jëlal sa loxo dugal fii nga naan lu mu doon ñaar di amul solo rek waaw boo dugalee sa loxo ñu ko coppit nag loolu mag bàyyi ba mu lëndëm ñu jàpp sa loxo di daw boo daanoo ci kàmbu yaa ci dugal sa bopp. sëriñ Cheikh ci boppam bu fekkoon ne dégg nañ ko coow lii du am ndax moom danaa wax ne kenn ku ci ne kilifa yi na nga am kër ndakaaru ndax ab capital la te kilifa warut a dal ci fenn ci capital lu këram te buntu la buntu boobee rek xoolal ñu dong yi ñaata lañ fa jaar waxuma la kilifa yi. sëñ Cheikh Tidiane si dafa wax ne politique yat wun sànni ci diggum penc la soo goowul for ko bu ko ab saay fore dana la xaw a rey. addina ak àllaaxira fi bokk nekk dañ cee egsi maanaam fii ne da laa bëgg a jalogaare ne la yow jàkka ja nangam nii naa te yow pourtant yow yaa yore addina ak àllaaxira ndax yow fëluwoo maanaam follikoo Iran ndaw ay jamono dama ko mere woon waaye ginnaaw bi ma bàyyi mer ma ndax bi muy wax ci ay addi ak yooyu waaye ginnaaw bi nag bi ñu bindee ci sëñ Tuubaa lam ca seere loolu sedd na sama xol ndax booba danoo wax ne ñiy manifester ñëpp amuñu autorisation mu ne kan la ñuy ñaan autorisation kiy fégal mooy may ku dul fégal autorisation kii moom mandat lay am benn wala ñaar folliku kii du folliku ba mukk àjjana kooku fu muy ñaan autorisation daan na ko fi taxaw di ñaan autorisation de bi soob yàlla dina la dugal ci saagu takk ko yàgg say bokk da nga am sànni ko ca ndettul géej gi kooku mooy Serigne Touba. fi ne daana jàngale moom sëñ Cheikh fi ne tukki bi ñuy def te ñu bari mënatuñ koo bàyyi te tukki bi damay wax ne loo ci gën a yàgg day mel ne dal woo sànni ci ak buy bëggoon caa am buy mu tag nga sànni wa ca des te mënoo def tànk kese te mënoo yéeg ci guy gi xam nga dafa am loo xam ne mënatoo koo bàyyi mun laa bàyyi. sëñ Cheikh ci boppam ay 1970 am na benn gouverneur bu ñëw di julli si it sëñ Cheikh nee na ko boo demee neel président nan suqali mbay mi ak càmm gi te ubbi école yi français arabe lépp anglais ñuy jàng mbay mi bu dee dox des na dund. buñ xamee danañ xam suñu droit daan ne ko li tax ma yóbbante ne lii nag mooy man damay tukki toujours waaye damay gis mbooloo moo xam ne ay sénégalais lañ doon ku ma ci laaj foo jëm da nga naan man daal damaa génn Sénégal rek teg sama një ku teg nee na ku teg njëm su lijjantiku du noppi naa ñëw ana ñaata sénégalais ñoo lang te booba sëñ Cheikh mi ko wax léegi nag ñu commencé naan Guana xool 1970 léegi nga dem ba 2016 ñaan la Guana maanaam sëñ Cheikh dafa jiitu jamonoom su fekkoon ne fa mu doon wax dégg nañ fa sëñ Cheikh bu masaa dem ci suuf am réew nga yëkkati nga dagg fa suuf jox ko danaan la suuf si ñi fi juddoo ñoo ko moom jox leen ko ñu bay ci soo yëkkatee ay koppar jox ko mu ne la lii moomoo ko romb naa fi ñuy yalwaan kon waruma man dëkkuma fi waaw sëñ Cheikh su masaa wàcc ci aéroport président di ko teeru président bi su fekkee ne dafa mën a waaxu sëñ Cheikh du waaxu na mën na doxe rek lay doxe président bi su fekkee ne daa diib lool sëñ Cheikh gën koo bar ay jéego du ko xaar maanaam mus sa yokk mus sa wàññi benn bis dañ koo laaj sëñ Abbas Boussa ak sëñ Moussa Ndiek ñu ne sëñ Cheikh yéen ñi koy gis Sénégal te andu leen ak moom bitim réew jaaxal moom mënu leen a jaaxal nee na sëñ Cheikh ci boppam bala nga xam personnalité am nga ànd ak moom dem Arabie Saoudite wala nga dem Amérique wala nga dem fenn ci pays islamique yi wala nga dem ci francophonique yi nee na sëñ Cheikh du yokk du wàññi melakaan moom daan doxe nam daan def lam daa wax nee na egg na ci maanaam ñun bu ñëwee nekk Bayla ak Taïf nee na bu ñëwee nekk Bayla ak Taïf moom sëñ Cheikh nee na boo ko dee xool nee na bu jëmee ci dongay tarbiya sol tergaal bi jël am maaka tengaade nee na boo ko xoolee mooy ma nga gisoon Amérique mooy ma nga gisoon France mooy ma nga gisoon Arabie Saoudite sëñ Cheikh dafa mas a dem Makkatal Mukarrama fekk xam nga am na buur boo xam ne dafa rayoon comme nguur la goo xam ne ku faatu yaa fi sës mu fexe woon ba fetal ko toog fa sëñ Cheikh nag dem fa mu wax ne kilifa diine yi da leen a soxla sëñ Cheikh ñëw fekk saal bi fees dell sëñ Cheikh daan ne asalaamaaleykum joo xam ne ñëpp dégg nañ ko
ñu fay ko mu daal di toog bi kilifa gi dugg see rek ñëpp jóg kenn par kenn di ñuy rang ñu di ko nuyu sëñ Cheikh toog ni sëmu fi mu nekk rek jógut de léegi mu daal di wax ak ñoom ñépp ci islam li mu bëgg ak nangam ba noppi daal di tàllal di ñaan ñëpp tàllal naan amin amin sëñ Cheikh bank ay loxoom bi noppee dem ci hôtel ban daloon sëñ Moussa Diop ñoom ne ko danoo bëggoon a xam yaar yoo def ci buuru Màkka bi mooy jógo nuyu ko bi muy ñaan it tàllaloo mu ne man xam nga nuyoo ku dugg si ci ab jataay moo koy def mu ne man ñi ma fekk nuyu naa leen moom moo war a nuyoo waaye ñun waruñu ko nuyu loolu daan ne nag du xeebuma ko bañuma ko ndax mbindeefum yàlla du ma ko bañ ñu ne ko waaw lu tax nag kon bi muy ñaan tàllaloo mu ne ku rey mbokkam te xawma yàlla jégal na ko ba jégal na ko mu déet muy tàllal muy ñaan may tafli may tàllal loolu fu ma koy teg koo ndax am na koo xam ne am na bàkkaar te xamoo ko waaye koo xam ne danaa lenn kii daa rey nit bëgg laa wan ne capot religieux la bëgg a toog bëgg laa ñaan lo te yow lim def mosoo ciy def dara. waaye magam toog te yow. waaw mooy magam rek kon sëñ Cheikh dafa xamoon boppam daana wax ne sëñ Cheikh daana wax ne waaw dañ koo wax ne ko sëñ Cheikh ñëpp jaay nañ seen ngor mu ne déedéet ngor moom koo dégg ñu ne jaay na ko amu ko ndax ku ko am te xam ko doo ko jaay waaw bari na ku naan asgor la te du asgor sëñ Cheikh itam day koo xam ne waa kër sëñ Tuubaa yi mus cee am frontière waaye ñaar féete woon naag ñaar ba ñett maanaam Cheikh Abdoulahi Ahad Cheikh Abdoul Khadir sëriñ Saliou Mbacké am na fu mu leen féete woon foo xam ne das koo bàyyee woon ak moom sëñ Cheikh Abdoulahi Ahad bi mu toogee di xalifa doon daan mujj commerçant yi marché Ocass di bind ay lettre di ko sànni ci keesam gi naan mbaakol bi mënut a yor dëkk bi na dellu mewndu waaw moom bu delloo mewndu yow fooy dellu kii mooy doomi sëñ Tuubaa te moo fi nekk waaye sëñ Cheikh taalib Cheikh Abdoul Ahad nee na ma Cheikh Abdoul Ahad daa julli fajar ne nan ko wool sëñ Cheikh nee na ñu wool ko sëñ Cheikh bi ko woolee fajar mu teg kaamil bi ni julli ba noppi Cheikh Ahmadou rek la ko daa wax Cheikh Ahmadou maa la woolu de waaye man de damaa jaaxle rek te sëñ Tuubaa da laa waxoon ne dama lay fàggul te dama lay liggéeyloo ma bëgg nag liggéey boobu nga def ko sama liggéey mu ne ko ci lan mu ne ko sëñ Fallou dafa ñibbi àjjana na ko Cheikh Modou Sa defee ma toog fi di sëñ Tuubaa te mënumaa ñàkk bañ a liggéey te waxuma la teg ab tànk waaye mépp ko képp su ma ko defee ñu ne ma teggil léegi nag moo bëgg a xam nu may def ba liggéey keroog dafa daaneel Cheikh Abdoul Ahad ab jël bu metti ndax sëñ Cheikh ñetti rëdd la rëdd bu njëkk bi mu ne ko rëdd wii mooy sëñ Tuubaa wii mooy yow wii mooy dongo yi dugg ci sëñ Tuubaa ba Cheikh Abdoul Ahad attanatu ko jooy ba kaamil bi dafa jaxasoo wii ci des mu ne ko mu di ko wax moom mooy kan wii ci des dongo yi ba sëñ Abdoul Ahad ba mu ci jógee xam nga lu mu wax ŋaaxi mbottu du tee gaynde naan ci déeg su maree daane ku taxaw ci sama kanam rek ma jaar sa kaw jàll waaw kon sëñ Cheikh loolu ku sëñ Tuubaa ne koon Cheikh Ahmadou dama lay liggéeyloo te dama lay fàggul loolu kon def na ko ci Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mii sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir fii dalal naa ko fii sëñ Bass Abdoul Khadir mu ne ma Cheikh Abdoul Khadir jamonoy sëñ Cheikh jëlla bi bu mu sol dallu marakis bu mu sol kaala mbaxana sëñ Cheikh mooy dem Maroc commande fa ay maal nee na bu ma saa ñëw magasin la koy wëtal musa maanaam coluk sëñ Abdoul Khadir da koo féetewoo woon ngir lan bëgg sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké mii am na koo xam ne egg na ci turu yàlla foo xam ne lu mu naan yàlla def ko te booba yàgg na sëñ Fallou ngi fi sëñ Abdou Lahad ngi fi sëñ Abdou Khadir ngi fi ñëpp a ngi fi ñoo xam ne wax dëgg yàlla da nga naan ñii luñ ko fiy bàyyee ba nopp muy doon ab xalifa te kooku rek sëñ Cheikh mas na ko wax ne ko damaa bëgg nga sasul ma ñaan sëñ Saliou doon xalifab sëñ Tuubaa waxuma la nag ñiy jóge fi waaye ñëpp nañ liggéey seen liggéey waaye moom na bokk ci ñiy liggéey sëñ Tuubaa loolu bëgg sëñ Tuubaa mënu koo weesu sëñ Cheikh mus sa am bëtub xool Daarul Xuddoos wala guy mbind wala fenn moom mbindeefum yàlla sëñ Cheikh daana wax ne ay jàngaleem daana wax ne waaw da nga koo wax ne ko diw de amul njariñ mu ne déedéet ku amul njariñ amul koo xamul noo koy jariñoo moo am daan ne xanaa xamu leen ne yàlla moo bind mbindeef yi te du bind lu mu soxlawul nee na yàlla lu bind rek soxla na ko sànq leen ñuy weñ ñuy lu mu doon rek yàlla moo ko bind te soxla na ko te dugalu la ci te tagguwu la ci sëriñ Cheikh ku daa bàyyi xel yàlla akub yonentam la waaye nag yoonu maamam sëriñ Tuubaa amu ci woon
amu ci woon frontière te it amu ci woon sago gis nga lii ñuy wax fii naan référendum ak nangam coow lu baree bari loo xam ne jëru ko woon sëñ Cheikh Gaynde Fatma toog nan fi code de la famille ñu bëgg koo doxal ban ñëwee ci sëñ Abdou Aziz Dabakh wax ko dane ndax gisaguñ ngeen sëñ Cheikh ñu ne mu ne dem leen ci ba ñëw ma tontu leen moom li mu bëgg mooy tontu sëñ Cheikh daal ciy bind lu bari sëñ Abdoul Ahad bind ca Cheikh Sohaï bu bind ca sëriñ Abdoul Khadir bind ca sëñ Murtada bind ca sëriñ Abibu Mbàkke imam bind ca léegi Fass bind nañ ci ñu ñëw yot ko sëñ Abdou Aziz Dabakh mu xool tontu sëñ Cheikh mu dëppoog li Cheikh Abdoul Ahad wax ak Cheikh Sohaï bu sëriñ Murtada gaa yu baax yooyu yëpp mu daal bind doo ko nangoo bind loola mooy dem ba mu yàgg rek muy nuyoo aussi léegi nag ñun sëñ Sidil Muxtaar yàlla fi yàgg ci wér noppal nanu Touba moom jamono yi ay jàppante am na fa ba ne yàq ay oto di tiire ay bal ba egg ci fukki bal ak juróom-benn loolu ku bëgg sëñ Touba te warmaal ko waroo bijji fitna léegi nag yooyu xëy na ak yokku la ndax sëñ Fall nee na bu yëngu amee yokku am waaye déclaration bi nga xam ne sëñ Sidil Muxtaar def na ko bërki démb moo mat a dégg nee na Touba tere na fi politique. ak lu koy waral ak bépp manifestation boo xam ne lamb na politique képp kooku ko fi defati nag dana jëflante ak yow kon kenn loolu nag tegtale wut ne waroo wate bu ñuy wate population ga demal seet la ngay wate waaye li mu bañ mooy nga wax ceeg daam lay mu bañ la nga bañ ko nga saaga ko mu saaga la wala nga yàq oto bu jàmbur wala nga naan jëru ko kenn ku ne am ko sa choix boo gisee nag sëriñ si ñu gëlëmal leen ba ñu dugg ci biir coow li bari taalibe yi xamatuñ fu ñuy teg seen tànk loolee sëñ Cheikh Gaynde Fatma teeloon na koo waajal waaye booba dégguñu ko waaye wala xasim bu ñu déggoon fa sëñ Cheikh doon doxe kon heure bi weesu nañ ko kilifa diine ملتمسا من مالك أن ينفع يا الذي يريد أن ينتفع جعل له بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نظما مباركا يقي العذاب كما الذي كابدني عذابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله أرجوزة عابدة لله مع الكتاب والرسول الله سميت جالبة المراقب في عاجل كعاجل لراقب سميت جالبة المراقب في عاجل كعاجل لراقب هد صرفت للمراد غائلا ما شوائي بايتا وائلا waaw mbooloo mi li may sàkku nag dama koy sàkku ci barke bi yàlla wutu maanaam ci sëñ Cheikh Lo laay tàmbale sama baay daam lay baay daam Jóob mën naa lim ñi ci des ñëpp képp ku fi teew ci jotaay bi dama bëgg nga làmb 5 euros jox ma maanaam ñu joxal ko sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ci kër sëñ Touba gi maa ngi jaayanteeg jaari batu ma jéglu suñu xaarim ma jéglu maanaam képp ko def bu la neexee nga dafe datu tey bii balaa diwin
lii sa bëgg dëgg-dëgg fas ko ci barkeb Cheikh Abdoul Ahad di nga ko am xarab ma ñëw man Seexuna Faal maa wax loolu lii nag maa ngi koy soog a def ci kër sëñ Tuubaa gi te ñoom sëñ Seexlu maam seer nañ ci te daf maa war nag ndax dañuy dem ci barab yu bari di ko fa def ngir sëñ Tuubaa te fii la nu bokk nit ku nekk nag fi nga bokk fa ngay tiitaroo waaw La ilaha illallah